Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngi fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وصل يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم وهو الذي سميت بالشفاء والآل والصحب ذوي الوفاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا بوكي جوليتي بوكي طالبي asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu dikkaat ak yéen ci njàngaleem sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul qadim ci téere bii di miftaaxul xuyuub fii jawaabi xillina Omar Diop ci sun jotaayu ñetteel tey ñu war a jël melaw ko nekk ci bàmmeel insha allahu taala melaw ko nekk ci bàmmeel as-sayxul adawiyu radiyallahu taala anhu nee na ci masaariqul anwaar fi fawzi ahli li'tiyaar ne bàmmeel benn mu doon dër ci dëri ajjana wala mu doon pax ci paxi sawara as-suyutiyu radiyallahu taala anhu nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaayi àllaaxira yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab jullit bu nekkee ci bàmmeelam ci ab dër bu naat lay nekk ñu yaatalal ko lu mat juróom-ñaar fukki xawsab leeralal ko bam mel ni guddi gi weer wi gën a leer ibnu mas'ud radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab doxandéem bu faatoo dañ koy yaatalal bàmmeelam lu toll ni fam jóge ak fam nekk al imaamul qurtubiyu radiyallahu taala anhu nee na kaabul ahbaar nee na nit ku baax bu faatoo jëfam yu baax ñoo koy wër bu ko malaaka yi mbugal yi dikkee ci wetu tànkam julli moo leen di wax sori leen ko ñu dikke ko ci wetu yaramam koor ne leen sori leen ko kii daana mar ngir yàlla ca àdduna ñu dikke ko ci weti yaramam aj ak jihaad ci yoonu yàlla ne leen sori leen ko kii sonal boppam ba tey daana jihaad ci yoonu yàlla seen yoon nekkul ci moom ñu dikke ko ci weti loxoom sarax ne leen sori leen ko kii joxe na ba tey ci yoonu yàlla ba dikkal boroomam tey jii seen yoon nekkul ci moom malaaka yi ne ko ñu ngi lay ndokkeel sag dund tey na sag faatu tey na am na ci nit yàlla yi ku ne loolu bu ñu koy wax mooy koo xam ne lépp lum daa jëf lépp yàlla rekk a tax kooku la ay jëfam yu baax di jëñal mbugal bokk na ci xéewali bànneex tëddukaay yu neex ya fay am li suñ boroom wax ne fa li anfusihim yamhaduun am na ñu koy firee noonu nga xam ne kuy def lu baax yaa ngi mel ni kuy defaral sa bopp ab tëddukaay foofa ab yaafar nag bu nekkee ci bàmmeelam yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na juróom-ñeent fukki jaan ak juróom-ñeent lañ koy sotti jaan ju ne am juróom-ñeenti bopp ñu koy wal di ko mat ba bis penc te bu dekkee ba jëm taxawaay ba day gumba
Abdullahi bnu Umar radiyallahu taala anhuma nee na mas nay dox ci Badar foofa ñu suuloon yaafar yi am benn waay bu génn ci biir suuf si ak càll la nekk ci baat bi am ku ñuul kukk ku téye ci càllale gi mu naa ma Abdullahi may ma ndox xam ma sax lu ko xamal sama tur wala sax mu may woowe niñ ma baaxoo woowe koo xamul naa ko Abdullahi kam àndal na ma bu ko may ndox ab yaafar la daal di koy xëcc dugg ak moom ci biir suuf si bi ma ñëwee wax ko yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mu ne ma gis nga ko kooku mooy Abu Jahlin ibnu Hisam noonu lañu koy mbugale ba yowmal qiyaam wax nañ ne xéewalug bàmmeel day sax dàkk mbugalum bàmmeel nag ñaar la am na ci muy sax am na ci moo xam ne du sax mbugal mi sax mooy mbugalum yaafar yi ak yenn moykat yi mi nga xam ne du sax nag mooy mbugalum yenn moykat yi nga xam ne seeni bàkkaar woyof na liy waral ñàkk sax gi nag mooy lu mel ni sarax buñ ko saraxeel wala ñaan buñ ko ñaanal wala jéggal gu ko yàlla jéggal ci lu dul dara su ko defee mbugal nag ruu lañ koy def aku yaram donte robuñu ko ndax bàmmeel moom lu ñuy wax la waaye du caagéene kuñ deful ci mpax nekkoo ci bàmmeel sunu boroom amul dara lu koy teree mën a bind ci lu ne ak yëg gu mu yëg bànneex ak naqar donte robuñu ko kenn gisul jeexil ci moom naqar donte yënguwul kenn gisul jeexit ci moom wala rab yi lekk ko wala ñu tekk ko ci kaw kon dañuy taxalu foofu ba beneen yoon ñu ñëw ci melaw génn ruux ak li musle ci laajum bàmmeel insha allahu taala in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.